borom bopp yu ñuul yi mu jox ko ci ab lim ñu jaarale ko fii ci Gorée ñu parqué leen ni ñuy parqué ay xar tubaab yi def nañ ko fii parqué leen ci biir bato ni ñuy parqué ay xar ñii nu tooge lañ leen daan toogale yëre du leen waat ñii bant la ñuy rof seen diggante ñaari tànk tii yeew seeni loxo ci ginnaaw bant bi ngir léeg-léeg nga gis ci borom doole joo xam ni léeg-léeg borom ab tubaab bu ne ci seen biir yor karawaas mu jékki-jékki xol bi fuddu mu dóor tubaab bi mbaa mu si ko sëq sànni ci géej gi ndax ñooñ dañ doon dóor bu ñu dóoree ba maar xam ne kii dóor mënalu ko dara ñu ni sëq sànni ci géej gi boo xiifee ba leen bëgg a dee ci seen biir di xet gi di leen bëgg a rey ñu dindi sànni ci géej gi tubaab bi loolu lañ fi doon def ñan lañ ko séqaloon ceddo yi ñooñ defe nga danañ yóbbu kenn àddina ah ñu koo xam ne fii la lay dugalee sawara demagoo fenn dina la yóbbu àjjana kon ñooñu ñaar kenn baaxu ci buur bi teddo bi tam bi nga xamante ne doole jooju mi ngi ñu koy won ba tubaab bi ñëw lan la tàmbalee ay comptoir les portugais ku ne xam na ko tubaab bi fu mu mës a dem di fa implanté wu mook labbe bi ñooy am mooy l'église il faut oser le dire xasuñu rek dañu wax li fi yam xuloowuñu su fekkoon loolu amul ci réew mi suñ ko waxee ñu ne ñii dañuy tooñ waaye loo xam ne am na fi te ñeen lañ ko seqaloon suñuy baay ak suñuy maam moo tax dañ koy wax te labbe yaa ngi fi du dëgg archive yaa ngi nii ne watt di wax bañ nañ ko ba luy archive indaale nañ ko koo xam ne kii am na lu muy nattable rek lépp a ngi fii appareil yaa ngi nii lu machine di def rek mën nañ ko fii machine moom yor nañ ko ba mu doy ku ne xam na ko moom du dëgg kon ñooñu ñoo fi nekkoon labbe yooyu fu tubaab bi dem implanté fa diine di bëgg fa implanté diineem ak i aadaam ñooy ànd kon bi nga xamante ne def nañ li nga xam ne mooy conquête territoriale maanaam nangu réew mi foo xam ne fii ceddo newoon na fa xeex nañ ak yow ba duma la ba tëral la ba patte la ñoom ci seen bopp nag ñu dugg ci réew mi am li ñuy wax l'hégémonie du conquérant ñu nekk ci sëriñ siit bañ fi nekk ñoo kedda yi ñoo fi nekk ndawam benn sëriñ boo ci xam ne mas ngaa jaamu yàlla loo xam ne mën naa yóbbu ginaar àjjana képp amut sa bopp laa la wax yow ci sa bopp donc sa jaamu yàlla bu siiwee tubaab bi woŋ rek la lay def nga daal dellu ci sa biir néeg li ñuy wax ci tubaab anachorètes des anachorètes jaamu yàlla boo xam ne koy làq ñemewoo ko génn ci penc mi tey jii buy sëñ tubaab ñuy wax sëñ tubaab di tudd keneen xam nga ne tubaab bee fi sori waaye waxuma la dem géej waaye piscine képp kuñ ko ci tegoon ba wax la ci luñ la wax nga def ko piscine kuñ ko teg fas lay ci yéene ba wax luñ la wax nga nangu ko kenn ko ci xam ne da nga doon adorer Dieu def des actions dévotes pour le bonheur du Dar al-Islam amutoon ñëpp dañ doon làqu di ko def mokkal alxuraan ak mën a julleeg lépp a ci yem te ceddo bu ma taan ñëw ci yéen ne leen rayal ma sëriñ sama buur sàngam wala teeñ sàngam wala laman sàngam wala barak sàngam wala buur ba sàngam dañ koy bindal ak téere xaatim ci alxuraan yàlla ji ñooñ sëriñ la xanaa dañoo fàttali la sëñ boo xam Lat Joor baal sa lu bon lii nga ne ma defal la lu ko gën ku ko wax ab buur wala nga wax ko Lat Joor mi nga xam ne fit la doon jaay bay song tubaab bi bilaay bu la dumaloo di nga xam ne sa yoon newu ci kon sëriñ si amu fi woon ceddo yi jëmuñu fenn tubaab bi saay la du dëgg bi conseil privé di taxaw kon kenn rek a taxaw ci kanamam moo ko fi dese woon muy sëñ tubaab ñu bëgg ko dugalaat ci lu mu xamul ne ko tey ngaa bàyyi ñu ànd ak yow manoo xeex ak tubaab bi mun leen déedéet ana Maba Jaxu ñu ne ko ma nga somb ana Ahmadou Cheikh mu baax ma ñu ne ko ma nga Samba Sadio ana Mamadou Lamine ñu ne ko ma nga Lamine Koto ana ku baax ku ne mu laaj ko ñu ne ko ma nga diw ñooñu xam nga kon xam nga ne luñ mënoon di woote it natt ba daal na leen tubaab bi def na leen li mu leen di def sëriñ bi ñëw mu xam ne kon ñëpp toog mu jàkkaarloog tubaab bi dem liggéey ak ñu ñëw moo ko def kon léegi noonu kenn seen bëgg naa niru ceddo kon ceddo jëmewu ko fenn xam na ko tubaab bi nag kon bu ko fi kenn indi sëriñ soosu nga xam nangu ñëw na génn ci penc bi nag baleen fii nañ ñëw dooni dongo nu bokk ànd dem Touba yaakaar sëñ Bamba mooy dëgg ay dongo mataguñu sax ay dongo nañ ñu dimbali ngir yàlla ak sëñ Touba noo ngi leen di woo ci kaddu Sidna Ibrahima ga fu ko yàlla eggaleen yàlla na fa eggal suñ gos gii ñëw leen nu dem ànd wuy ji sëñ Bamba ndax ñoom duñu ay tubaab
duñu ay tubaab duñu ay tubaab ay waa réew mi lañ, ñooñ duñu leen xas mukk, ay jullit lañ duñu leen xas mukk. dañuy bëgg ñu xam ne baax gu ne gën a nga ca wet ga, fu ñu mosoon tollu tey rek bëgg nañ bu subaa ñu weesu ko. kenn nattablewul fii ne ku dul Sëriñ Tuubaa mënul loolu. ñun ñii ñoo gën a garaaw ceddo, ñun ñoo gën a garaaw ceddo, te li ma wax ku ne xam na ko fii université gi lañ nekk. li ñuy def dañu boole caay-caayu tubaab caay-caayu ceddo ñaari ñu tënk ko ci suñu jëmm yi ñuy dox ak moom. sëñ bi xëy ni ko rek képp teg fee koo ci gis dënam làpp luy nekk ci àlluwa mahfuus du ko xam moom ci boppam, waaye ni seetu mel na la bind àlluwa mahfuus ba di la xet ci seetoom, léeg-léeg muy wax sax loo xam ne xamu ko muy ñëw mu defee ne la fekk na sëñ bee laabal xolam. kon ñun woon nañ ñëpp murit yii fii toog gëm nañ ba noppi ku ne xam nañ danoo bëgg suñu liggéey yomb bis penc yenn rek di dugal. kaay leen ñëw leen dikk leen woo nañ leen kaay leen dem sëñ Bàmba mooy dëgg, lii mooy suñu liggéey de. ku seet li ma wax di nga xam ne tooñu ma, parce que wan yoon moo fi dule yoonu murit, kan moo fi gis murit yi bàyyi li ñu doon di dem leneen. te bis bu ne yoon wuy dox rek ku yuqi sa bopp rek yoon wi lekk na la. kon kay tañ naa ni kaay leen gaawal lekk bi ñu ñëw ci yoonu murit, du dëgg lii la. kon tubaab tiital na sëriñ si ba ñu nëbbuti, tubaab dàq na fi ceddo bi te sëriñ mënoon na leen a dimbali sax bu fekkoon tubaab doxu si. ceddo bi rey na boppam, tubaab moo ne ci digg bi di def lu ko neex. kon ñun waruñu bëgg tubaab, waruñu roy tubaab, waruñu niru tubaab, waruñu yaatal tubaab, waruñu defal dara tubaab. loolu suñ ko waxee du jëmmi tubaab ci jëmm ji, jikkoy tubaab la ñuy wax. jikkoy tubaab nag comme nekk ci yow nga ñëw fii naa wéy ci say mentions ancien bonjour ñëw fii defe nañ leen ñun victoire culturelle la di célébrer. ah tu es un journaliste, c'est un problème, c'est un problème. ñun bu journaliste Sénégal yëpp àndandoo woon dañu saaga attan nañ ko, dékku nañ ko, ndax lu ne wax nañu ko fi, tappaas nañu fi, junñi nañu fi ba tey mosuñu leen tontu. ñun duñ tontu kenn, loo wax baax na, boo dee murit loo wax baax na, boo dee leneen loo wax baax na. ay daal lenn moom les chiens aboient, la caravane passe. ñun daal journaliste bu ñu tagg itam da ngay tagg ba sonn rek, li ngay tagg gëmuñu ko, loolu tagg mook dara la ñamale. boo ñu xasee mook tagg wi la ñamale, kenn mënuñu dara, jërëjëf ak kurpañ la ñamale. sëñ bi dong loo mën a wax ci àdduna sun article bi ñuy wax ci yow mooy kaay nu ànd dem yaakaar sëriñ Bamba. kon tontu nañ journal yëpp, tontu nañ journal yëpp, invité nañ journal yëpp, mooy kaay leen nu yaakaar sëñ Touba, ñëw leen ñu niru ay wolof ak ay murit ak i julit. lii leen wax, bis bii mooy seen bés, beneen bés kenn amu ko. ku ko am ñëwal démontré ko fii wala nga démontré ko ci kii. boo yaakaar ne réew ay dafa ci nekk. bi administrateur colonial di wax ne Cheikh Ibra Fall un disciple de Sëñ Touba, il a 1000 talibés, il faut le gérer. tubaab yi nga xam ne dañ leen a yar ba bàyyi leen fi, ñàkkal leen fayda ba amuñu benn maana, ñu naan oui aujourd'hui tu sais le mouridisme représente du point de vue recensement un pourcentage qui est infime par rapport au, mais c'est des menteurs. xoolal gone yi fii, xoolal fii ñu ñëpp Sëñ Bamba lañ yor, koo ci gis am na ñaar fukki doom. xanaa xamuñ li ñuy wax, xanaa ñi xamuñ li ñuy wax. fii Sëñ Tuubaa lekk na ko ba mu jeex tag, lu ci des daan nañ ko ñëpp ñi sàkk la ñuy wax. kon bis bi bis amatu fii, benn bés moo fi am. ñun nag ñun ñu ko wax ñun murit yi nag li ñu war a def mooy dañuy def ci bés loo xam ne ku ko jéem ci sa bis huissier jàpp la, huissier dana la jàpp, mbaa di nga rey sa bopp ci asakay naar yi. fu umra jotee tàgg umra yi ñu leen di tàggu yëpp du jaamu yàlla, dañuy yalwaani. murit bu ci ànd nag dee nga yow. defari plan yi jàkka, defari plan yi lii di yalwaani rek, kooku du yoon, nañ ko bàyyi, parce que diine ji ñoo ko bokk. saa yu tilimee rek ñëpp dañuy rus, te moom la ñuy waaje, benn mbub rek la moom la ñuy waaje. noonu nag futti ko liggéey noo ngi ci Bawol yi, banque mondiale mënu loolu dara, noo ngi Sandaga bureau yi xam-xami tubaab bi léegi dañ koy wanaasu sax, léegi dootuñu jàng dañuy wanaasu rek, loo indi ñu wanaasu ko, loo indi ñu wanaasu ko. ba pare nag sëriñ bi rek bu ne dee leen léegi ñu jaaxaan, dekki leen di dekki di jafe-jafe ñu dekki, lu mu bëgg ñu def ko.
lu mu wax ci lan nekk, lu keneen wax lànk na. te léegi kenn mënu ci dara nag, yorum réew te am na ñoo xam ne ñi boo waxee ñu ne gu yàgg duñ la wuy, boo saagaa duñ tontu, waaye boo waxee duñ ko def, jarul tontu duñ lay noppi rek. waaye bu sëñ bi waxee nooy raw ay gaynde. buñ jógee suñu dépense kër sa dootuñu ko xam. pour seet sa dépense kër lempo da nga koy seet duñ fay dara ndax faynu bu ñu seetee xam ne duñ ay bon payeur ñun ñii ñëpp duñ faykat yu baax. dara la ñu defalut nag lenn luñ fi séddalee loo xam ne nun gone yii donc jox nañu cër amul. tey jii bi ñu yëkkatee centenaire Sëñ Touba lan la ñu wax, lan ngeen fi gis bu ñu wax la jeunesse sénégalaise ñun duñ jeunesse kan moo ko sañ weddi ñi dañuy wax ne le centenaire de l'AOF. xanaa xamoo ne soo sàgganoo ba noppi ne nii laa ko defee woon say taatan ci biti, sàgganoo ba noppi say taat génn nga ñu ñëw ne loo defal nga nii laa ko defee woon gars yi dañuy gisaat say taat bi. AOF du 1980 du 1895 ñun duñu ay jayil de xale yi ñuy nax nga xam dañ yàgg ci baar yeeg club yeeg danse yi ñi ba xamatuñ seen bopp du noonu. ñun xamuñu luy faw àdduna boo nu jàngaloo dañ ko daan dëndeex dem benn yoon di xaar nga jox wax ñu leneen. AOF juróom benn décret ñoo ko consacré 95 la tàmbale waaye 1904 la ko Ernest Rum signé. kon lii ngeen bëgg a baare centenaire Sëñ Touba la 2004 la te AOF bu ñu koy wax lu mu jur Sëñ Touba 95 ba mu demee tey ñoo ngi nii di xaaj ba suñuy baat dee ngir jëmam ju bu tedd jooju. AOF lan da def avant 36 balkanisation balaa loi cadre di ñëw Afrique gi tasaaroon tey jii ngay fàttali ko loo xam ne tubaab la ko sosal ba mu la ko sosee tàggaloo ngeen communauté union européenne mi ngi dox ba léegi. ñii daal dañuy nelaw ñu bokk ko baare bisu Sëñ Touba bi centenaire ci réewum Sénégal faat na benn la woon bii la na ko ñëpp jàpp waaye dégg ngeen moo gën ci yéen centenaire jeunesse bi ci biti jeunesse bi ci biir jeunesse bi nekk Touba jeunesse Sëñ Touba bii jeunesse su Tidiane Xaadir Laayeen benn lanu benn centenaire moo am bu l'islam boo xam ne xeex nag ñëpp bu ñu daaneel Ahmadou Cheikh Sëñ Touba siggil na ko dekki na bu ñu daaneel Amadou Lamine Koto Sëñ Touba dekkal na ko ku ñu daaneel Maba Jaxu Sëñ Touba dekkal na ñëpp ñoo xam dañ doon tuddoo l'islam kon bis bi ñoo ko bokk ñëw leen bu leen kenn baare loolu mooy liy dëgg. ñu naan jeunesse la jeunesse doit le savoir parce que génération 1960 koo ci gis doomam da ngay defee ni sax jabarama koo xam ne doomam day sol lu gàtt sipam di feeñ silibam di feeñ mu toog ci bank jàkkaarloog bàyyam di lekk kooku julit la loolu ci tubaab bi nañ ko jàngee aliénation la ñuy wax émancipation loolu musiba la bàkkaar la góor gu respecté boobu sol bokk jigéen waxuma nag di jàkkaarloog doomam kooku day yoon. kon wax ji fii la bis bi fukki fan la ak juróom-ñett ci weeru safar atum junni ak ñett téeméer ak fukk ak ñett bis bi day dogu olu asme la ko songe dafa wax ne xarajtu yawma sabti rabia safar xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari fii sahri safar keroog ba mu ñeenti fan ci weeru safar la dogu ca Mbàkke Bari wax ni man de jekk naa jekk goo xam ne dem liggéey li sama borom ci liggéey bii nga xam ne waxoon na ne bu fukkeelu xam ne beeg ñeent bu ñëwee ba léegi ci laa ko war a def kon man tàmbali naa waaj takki bagaasam def lépp diggante bi ay leetar yu tudd naa gorom Ndar di fa ñëw mu yónni maam Ceere ko dama ñëw ba fukki fan yi ak juróom-ñett tegaat nañ ci fukki fan ak ñeent mu siggi xool àll yooyu moo foos gis ne tey lañ ko dogal waaye dogal googu li tax sunu borom defe woon ko noonu mu def ci fukki fan yi ak juróom-ñett dogu ulu asmi gi la mboolem lu juróom-ñeent ci seen dogu googee Sëñ Tuubaa liggéey na ko ci fukki fan ak ñeent soog a génn réew mi ndax keroog bi nga xamante ne fukki fan yi ak juróom-ñett dog na ba maam Ceerno ñëw di ko wax mu ne ko Ceerno bu ma yàggal ba nga nekkee Louga xorondom bi doon dox bi ngay wax ak tubaab bi xorondom bi jox say tànk maa ngi jàkkaarloo moom sama borom jox na ma ndigal wëlbati ko bëgg a dem naa ni la ilaha illallah sama borom tere na ma delluwaat ci kër gi ma ciy dellu kon nam waaje woon te ñeenti fan ya soppi ku ca dara du kurus sax goom yëngalaat ba ni mu demee ca fukki fan ya ak ñeent kii mooy sunu waay keroog bi ñu ko ne tey jii ñu dagg sa tey ji sa ruu gi ñu jeexal ko teg mu ne leen ngir lan ngir ñi am jàmm mu ne kon nan dem waaye jàpp naa bis bi nag bu def ko muy feet kii mooy sunu bés suñ defee nii fu ñu tabax loo xam ne lii day daaneel lislaam sunu jëmm yi bu ñu defee nii tabax boobu dana màbb buñ xaritoowul nun murit yi képp
wartunoo xaritoo koo xam ne li mu nekk leeru ci sëñ Tuubaa day laal fii di laal fee di cuub coppet wàcc mu dem. jigéen ñi ñu ngi leen di digal yéen jigéen ji bu leen kenn gën ku nekk ci seen biir tey mu mel nii suba ma mel naa wàcc leen mu dem traître la day kuy trahir sëñ Tuubaa dong la moo ko takk jabar tubaab ñooyam wala jigéen ji ñuul di takk jëkkër tubaab benn lañu laa wax. nan doon ay murit nag liñ bëgg a def liñ yéene ci sëñ Tuubaa bu ñu ko bëggee def dañuy doon ay murit dañuy gëm. jarul fenn direct la loolu jarul fenn direct la te li muy def wàccut kenn lu muy def lépp dongo def la na ko sëñ Modou Moustapha ak i rakam lu muy def lépp dongo def la na ko sëñ Modou Moustapha ak i rakam rabatloo na ko aw sàkket mu di ko def mook sëñ Fallou ñu di ko rabatal ba seen liñ ko doon defee jeex ñu tekki seen i maxtu na ñoom ñaar fas lante raw yi di ko yeggale kooku liggéeyal ko jomb na kenn gëm ko wàcc na kenn yaakaar ko wàcc na kenn kookoy sëñ Tuubaa kon nan tàmbali nag waxtaan ci moom